tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga baalu tëb ba ca kaw ni rës déet ni rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb Không cho mấy lời đâu hả bởi hal sa boy bi waa Penda tegal ko lu ñuy laaj fii Penda itam lan la dootoo xale tamit nag sois un peu responsable toi aussi xanaa gis nga man ni ma koy defee vraiment déggul daaj jàng naa la ba sonn yi tamit sois mature léegi dootoo xale mag la. dama di daw Bichou nag xam nga li ma la yëgal lii ngay wax responsabilité nekk ak nii bu la neexee nga toog man damay dem sama yoon. mais boy kon wut. yow rek yaa ma toll quoi yow mi ni ma fi andi daal boy xanaa wàcc presse la. non yaa ma toll quoi yow yaa ma toll yow mi ni ma fi tegal sànq boy fils du loolu non waaye wax dara boy non ma tegal dara ma tegal dara après que naa boy maa ngi tegal moom muy daw kii dama wax ba sonn. ndax booy seen kaani boy bi nii bu leen ko fi andi la kii booy bu nga fiy ñëwati da ngay teg andi koo xamante ne waaw da ngay tegal loo xamante ne moom lañuy laaj fii dara mel. xanaa sa boy wàcc damay presse tegal la. rek nag ma wax ba dee def naa boy amul waati bu bees yow rek a ma tooñ Non, yow rek a ma loolu tooñ waaye boy non non boy demee mooy loolu waaye waaye mu sedd yow rek a ma tooñ non ah ko ci mer nii. non danaa mer kañ waaw yow bu na woon tegal boy bi la ñuy laaj fii man ak waaw mooy loolu waaw wax naa ba dee. non non kii boo ko waxoon baal bi ñëw nii may doxalee ñëw nii muy daw lu may ma dawee dégg rek mais def naa ba sonn. lu may dawee wala dama nu mu demee noonu ba may daw na laa mel kon gën a jege tamit. non non yow kii maa ngi koy jege tàpp ko penn xam nga jëm ko neexal affaire yooyu noonu bañ kaa oxalaat bañ mu def ma comme keroog yooyu noonu du genre ma tàpp ko penn ma taw di mel ni léegi lan la ñuy waay ah waay yow waaye seen boy bi daal bu fi teewati kii moom bëggatuma ko gis waa jaa ngi nii de salaamaaleykum waaw sama si na nga def ça va na kii kii ça va bien ñu ngi ci jàmm amoo affaire boobu noonu quoi affaire ba non affaire boobu noonu yow yaa ma gën a xam maa la gën a xam loolu nag xam nga li may wax moo xam nga lay wax boo bëgg fa wala grave grave amul problème grave merci merci beaucoup ok merci waaw Badou ci loo ne ça va yaa ngi ci kër gi rëbtëb dina tëbërëb Kodou dina rëbëtëb Kodou ku ubbi sama néeg nii rëbtëb dama di sa gardien bi di ko xam. mais xanaa bu fi nit génnee jaar fii sax di nga ko gis waaw dëgg la am na benn xale bu jigéen bu fi génne léegi. nga ni waaw gis naa ko muy génn nii léegi. rëb rek di tëb dina rëbëtëb rëbtëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet ni rës xaña day rëb rek di tëb di rëbëtëb ay fii soxna si la nga def may fii rek ça va bien ça va bien merci ah sëñ bi ñëw na tey comme d'habitude naa ko kontaan naa ci moom de parce que à chaque fois damay gis te daf lay soutenir di la indi te comme ni ñu koy waxee rek kër ñaar la te ñun léegi suñu wax mooy ñu dañu ànd ak góor ñi rek dugg ci salle d'accouchement yi ànd ak góor ñi seeti sage-femme yi ak gynécologue yi ànd ak góor ñi rek dem ci lépp loo xam ne wér-gu-yaramu kër gi la
parce que kër ñaar ko sekk waaye tey de li mu leen nar a wax di ngeen kontaan parce que xam naa ne yëf yi daal jàpp na parce que madame bi ma defee bi ñu defee test bi ak yooyu madame mi ngi xaar sa doom mi ngi xaar sa doom bu yàgg ba tey yéen a ngi ci nag bu yàgg ba tey yéen a ngi ci waaye comme ni ñu koy wax rek boo jàppee bu baax te topp ci ndigal yi nangoo ñëw kër docteur sa jëkkër tam nangu laa toppatoo ci garab yeeg yëpp yàlla day ñëw d'autant que am loo woon dara lu la gàllankoor nag dëgg-dëgg yàlla day soog a ñëw rek mais vraiment boobu ba léegi gisuma ci yow dara loo xam ne mën na tere nga ëmb gisuma ko woon. non booy bi dëkkaa wane sama moo ne kii la mais Codé yooyu tam boo gisee nit muy génn sama néeg doo ko téye sax ah. dama di fa gardien. waaw mais ñoo dëkk ci kër gi doo sama gardien mais nag bu nit duggee sama néeg xanaa am nga droit ne ko yow foo jëm. maa ngi soog a ñëw nag. Vraiment félicitations. merci Seye. muñal nga ma malgré lépp li sa parents yi doon wax ci man ak say xarit mais du ma mës a am doom merci yow docteur. man bu leen ma remercier parce que merci sama liggéey rek laay def. yaa ma jox courage. vraiment nit da nga koy jàppale dooleel ma. dama la war a jàppale ci xalaat jàppale la ci toogin jàppale la ci nga nangoo ñëw ñu xool sa yaram jàppale la également psychologiquement dalal la. ndax loolu mooy rôle docteur. loolu docteur yamul rek si faj. loolu docteur dem na ba ci dalal sa malade dalal jigéen ji lay seet si dalal góor gi dalal couple bi parce que doomu aadama bu dalul rek faj bi sax mën na am du jaar yoon kon jarul ngeen may remercier foofu parce que loolu sama liggéey rek laa def. loolu moo ñu wax loolu la madame sa liggéey la waaye tey mënoon nga ni rek ay simple patient lañu nga traité ñu ni mu ko sentir da nga def say frère def ñu say sœur ndax xam naa ni chéri su la neexee yow may naa ko doom merci beaucoup waaye sama liggéey rek laa def sama liggéey rek laa def foofu sama liggéey yéen tamit ngeen yombalal ma parce que yéen a ngi ñëw yéen a ngi waxtaan ak man yéen a ngi jàppoo ba pare yow tam yaa ngi ko jàppale parce que seyaan yombul seyaan bu amul takkandeer yombul ci suñu dëkk yi wante jàppale nga ko bu baax kon amuleen dara lu ngeen may remercier sama liggéey laa def mais yéen seen taxawaay rafet na loolu day jàppale jabaram waaw loolu dëgg la loolu la ñuy wut ndax say ñaar la waaye nag dinaa waxtaan ak yéen ginnaaw liñ doon wut daal yàlla may nañu ko parce que ñu ngi nii il faut mu wax leen ne jigéen daal su ëmbee toppatoo bi day gën a sax nekk loo xam dafa war a gën a dëgër surtout gën a am solo parce que loolu suivi bi la ñuy indi léegi nag te sëñ bi yow yaakaar naa la trop ci suivi bi parce que gis naa ni nga taxee woon balaa yàlla di ñu jàppale nii. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ca kaw ni rës Manja, di rëb rek di tëb di rëb tëb